barke borom Touba bëggoon nañ ñëw ak yéen ci ku baax ki ak maam Cheikh Anta. ku baax ki daan na war aw fas di ko dàq xil yu dër ne Cheikh Anta toppal sama gannaaw nga xam ne fas wi day daw maam Cheikh Anta yore tànkam di daw. nee na léeg-léegi daan na daw ba sonn lool di xixat Sëñ Tuubaa taxawal fas wi may ko mu noppalu tuuti mu daal di dàqaat mu dem. am bis am soxna su ko gis daan na ko Cheikh, sëñ bi daal di taxaw daan na ko Cheikh daa mel ne am na ku lay woo. mu ne ko waaw. soxna si na ko kaay, sëñ bi ne ko demal wuyu ko mu dem. soxna si na ko Cheikh xanaa gisoo ni nga mel, yaa ngi mel ne dof, daw ngaa daw ba nuróotug nit. na ko Cheikh xanaa xamoo kii ngay topp ci ginnaawam mu yor aw fasam nga topp ci ginnaawam yor sa tànk di daw, xanaa xamoo ne sa mag la rek. na ko Cheikh tey nga nuru nit. ni ko kii sa waajur ak waajuram ñoo bokkoon nekk kër Maam Mor Anta Sali nga topp ci nii di daw mel ne jaamam. maam Cheikh Anta na ko jaral na ma ko. soxna si na ko kon yaa xam. nee na mu daal di ñëw ci Sëñ Tuubaa na ko Cheikh ana lu la soxna si wax. maam Cheikh nangu ko koo wax. sëñ bi ne ko Cheikh wax ma li la wax rek. mu ne ko Mbàkke de moom dane ma kii nga topp ci ginnaawam di daw sa mag la rek nga topp ci moom mel ne jaamam. mu ne ana sëñ bi ne ko ana loo ko tontu Cheikh. mu ne ko dama ne ko jaral na ma. mu ne ba loolu nga ko wax. mu ne ko loolu laa ko wax Mbàkke. sëñ bi ne ko alhamdulillah. daane ko boo ko waxul woon lii fii la ñuy tàqalikoo. waaye nag li ci gën a yéeme mooy soxna soosa nga xam ne doon na wax maam Cheikh Anta nan ko kii sa mbokk la rek bu demu doon taya dana ñaan yàlla am doom ji mel ne Cheikh Anta moomu mu daan topp ci ginnaaw Sëñ Tuubaa di daw. waaye dañu faral di wax ne réccu dana fekk jëf wees. waaye Sëñ Tuubaa bi mi nekk jamono ñu ëppoon ci waa jamono lan ko jàppee woon nekku ko. am na bis boo xam ne tamit daa woo maam Cheikh Anta ba mu ñëw mu ne ko Cheikh Anta te nga maa bàyyi te dem ànd ak mbokk yi ndax mbokk yi kan neenan ma ni nit war a mel man meluma ko man Sëñ Tuubaa ni nit war a mel meluma ko. te mbokk yi neenan boo yàggee ànd ak man dinaa la wàll saa melaw yi kon Cheikh te nga maa bàyyi te dem ànd ak mbokk yi. dina maam Cheikh Anta daal di jooy yu metti ne ko Mbàkke da bàyyi la te dem ànd ak mbokk ya ànd ak yow dem sawara moomu gënal fopp ànd ak mbokk yi dem àjjana. kon pas-pas ba mag ñi amee woon ci Sëñ Tuubaa ngal la waaye nan ko roy te aw ca. jërë ngeen jëf.